pour ce qui est du journée sans presse man moom damay ñaan personnellement. Naby Vision yàlla prolongé wu dem ba 1 an ngeen bañ a génneti ay quotidien seeni quotidien kenn soxlawu ko seeni quotidien amul benn njëriñ pour Sénégal seen poos kese moo leen intéressé am na si ñoo xamante ni dañoo créer ay quotidien pour rek chantage mais le rappel profite aux croyants président Bassirou Diomaye Faye nee na leen personne ne peut lui faire chanter pour la simple et belle raison mooy que moom il ne sait pas chanter c'est un sérère donc yéen soo leen grévé ngeen ne doo leen da ngeen def journée sans presse mais ngir yàlla yenent bi man je vous demande yokku leen ko def leen ko benn 1 an wala ngeen sax dem retraite mais amul lenn loolu ñu jëriñ ñun population bi ba ngeen waree def journée sans presse du tey ba fi Macky Sall nekkee di def lu ko neex di def journaliste yi lu ko neex di def këru entreprise presse yi lu ko neex bu waroon ngeen a def journée sans presse te defu leen ko kon ça se voit que ni vous êtes des naafeq li leen intéressé mooy seen poche kon donc dem leen retraite ñun suñu yoon nekku ci. salaamaaleykum gars yi avocat Sonko la gars yi maa leen nuyu di leen ziar di ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp gars yi waxtu yu may def vidéo bi xam naa guddi na foofu au Sénégal mais. Naby Vision. dama sant ci def vidéo bi ma ne dama koy def ba mu di sax ñaari vidéo lay doon ndax gars yi dama bëggoon wax ci li nga xam ne moom la gars yi ne moom la ñuy créer suba mooy journée sans presse journée sans fen ñun bu ñu sañoon da ngeen ñu koy defal 50 ans sans presse xanaa xamu leen ne seen presse bi presse Sénégal bokk na ci presse bi sénégalais yi gën a ci bi àddina bi maanaam population yi presse yi nga xam ne moom lañ gën a jéppi bu Sénégal ci lañ bokk presse boo xam ne si maanaam diaboliser fen yéen bu ngeen ñu defalut bu ngeen defut xëyit yàlla xam na ne man xaw ma kañ laa gëj a lire journal man sans limite laa nekk temps yi Walfadjri ay Seneweb maanaam site en ligne yi ci laa nekk temps yi nii te site en ligne yi moom nee nañ bokkuñu si seen affaire yooyu noonu man ñoom laay xoral di xool de ak TikTok bii patriote yi di jël information yi di ko dugal wel boo duggee ci internet bi patriote da ngay gis information yi dañ koy partagé wel temps yi li ñuy informé boo bëggee man su ma barke alxuraan su ma bëggee information léegi damay dugg Facebook wala ma dugg TikTok ma xam lan moo xew maanaam bu fekkee am na ko wax toj foofu laa koy xamee ma dem xooli lan la wax bu dee am na loo xam ne si génn na ci gars yi laa koy xoolee. Naby Vision. mais ay journal yii man xam nga kan ma amati seen temps xanaa xamoon ne am na journal yoo xam ne dem nañ fay dégg naa fay nañ maanaam tëj nañ seen i porte lan moo tax ñu tëj seen i porte ça veut dire que lay tubaab yi ñoo réew ak seen yuuxu yi ça veut dire que ne maanaam jaayatuñu kenn jëndatut gars yi jëndatuñ journal kenn jëndatu journal ngeen ne da ngeen xëy da ngeen def journée sans presse kooku seen bëgg la de kooku yéen a koy yëg li ci ëpp yéen a koy yëg weccat wi daan ñëw ci yéen moom moo dul ñëw rek bu dee am na weccat wi daan ñëw ci yéen presse yi nga xam ne si nii ñoom ñoo tëj wala yi waaj a tëj lan moo tax Macky Sall jóge fi même pas 4 mois ñu ne dañuy tëj xanaa dafa am xaalis bu ñu leen daan jox pour ñu koy fayee seen i employé fañ daan robinet bi ñu daan jëlee dafa tëj ngeen génn di mbéraara bi loolu gàcce la sax dégg naa ma dambal ma nga ca émission may mën a nduur ba yow loo mën a wax na nga ko assumé rek pelante maître Bamba kii bi pelante bi ñëwee di ngeen xam ne lépp dëgg la ak Kera Solaay te dégg naa ñu ngi defar prison bu bees prison bu bees bi li may imaginer ci prison bu bees bi li ma ci bëgg dinaa ko wax ci vidéo bii may waaj a defaat. Naby Vision. prison bu bees bi li ma ci bëgg ci vidéo bii may waaj a defaat nii ci laa koy wax ndax su lu intéressant la lu am importance loo xam ne si ni moom laa bëgg naa naan lu importance sax lu am importance laa bëgg maanaam ñu def ko ci gars yi xaar leen ko ci deuxième vidéo bi. gars yi maa leen nuyu di leen ziaraat avocat Sonko la maa leen ziar yéen ñëpp gars yi vidéo bi may bëggee def dama bëgg a def ci maanaam gars yi dafa am benn affaire boo xam ne si moo xew mooy ci li waa APR keroog bi gars yi defee changement wu magistrat yeeg affectation yeeg ñoom seen yooyu chamboulement la ko gars yi di wax bi mu amee waa APR ñoom rek ñoo def communiqué ci parti politique di wax ne gars yi dañuy def chasse aux sorcières may leen ginnaaw xam ngeen ne ay sorcière ngeen rek baax na gars yi xam ngeen yéen pour yéen ñi xamul lan mooy sorcière mooy dëmm maanaam rëbbum dëmm daal maanaam rëbb dëmm comme ni ko Mollah Morgun doon waxee sorcière mooy dëmm pour yéen ñi xamul sorcière waa APR nee nañ nguur gi dañuy bëgg a commencer seen ay chasse aux sorcières maanaam nappatu dëmm yi daal
te léegi ñoom nee nañ ñooy dëmm yi mais léegi naa xamoon ngeen ne ay dëmm ngeen woon da ngeen doon naan dereti gars yi rek baax na léegi nag li leen tax a wax laa leen bëgg a leeral mooy keroog bi gars yi di installé maanaam conseil supérieur de la magistrature bi ñu di ko def di yóbbu kii yeeg yooyu dafa am benn cour boo xamante ne nii moo war a remplacer CREI yi. Naby Vision. cour boobu noonu Macky Sall moo ko voté lu woon maanaam bi mu fi nekk lañ ko voté woon ba taxawal ko ba pare bu kenn ne ñii ñoo ko taxawal maanaam Macky Sall moo ko taxawal ba pare moom ñoo ko voté lu bi fi Macky Sall nekk lañ ko voté assemblée ba mu taxaw ba pare léegi nag lenn moo desoon mooy membre yi nga xam ne ñoo ci war a nekk pour mën a topp gars yi nga xam ne ñoo sàcc xaalis réew mi léegi nag dañ koo taxawalaale nag maanaam membre yooyu keroog conseil supérieur de la magistrature bi mu am gars yi dañoo taxawaale loolu léegi ñoom ñu ne léegi sas bi day bëgg a commencé quoi comme ñeneen nañ ay sorcières lañ sas aux sorcières ministre bi génn mooy ministre Ousmane Diagne daal di wax ne am na benn ba léegi nii lii Macky Sall moo ko fi defoon daal ne am na benn prison boo xam ne si nii maanaam ñi ngi ko doon tabax 2 junni nit la doon jël ak juróomi téeméer 2500 personnes la doon jël la war a jël mu ne pare na ak 90% maanaam tuuti moo ci des mu pare mu ne tuuti moo ci des mu pare léegi nag prison boobu noonu ñoom ñoo defar seen prison man damaa bëgg prison boobu noonu xam naa prison bu mucc ayib la war a doon ñu jël ña nekk rëbës maanaam prisonniers yi nekk rëbës jamono ji ñu toll yàlla leen yàlla génne ñu yóbbu leen ci prison bu bees bi ndax xam naa ne prison bu mucc ayib lay war a doon léegi ñoom prison bi nga xam ne moom lañ def moo nekk rëbës ñu yóbbu fa waa affaire yi. Naby Vision. maanaam prison rëbës bi nii buñ génnee ña fa nekk ñëpp yóbbu leen ci bu bees bi xam naa mooy gën a mucc ayib ñoom ñu yóbbu leen rëbës waa APR la ñu yóbbu rëbës bu leen jaawalee li ma wax waa APR laa bëgg ñu yóbbu leen rëbës ñi ci jàpp nañ leen yóbbu rëbës loolu laa bëgg loolu mooy sama xalaat te mber ji ngeen gis yëpp mooy lan cour bi ñu taxawal membre yi nga xam ne moom lañ fa def ñu ne léegi ñoom danañ leen sase aux sorcières ma ne kuy sorcière bi ñoom nee nañ ñooy sorcière bi waa APR xam ngeen lan mooy sorcière pour yéen ñi ko xamul dëmm. gars yi ñu ngi ci journée sans presse aujourd'hui depuis démb la ci Jeune Afrique def bind ñu ni Sénégal suba dañuy def journée sans presse ndax ay fitna yoo xamante ni Ousmane Sonko la ñu wax de Ousmane Sonko ñoom lañ tudd moo koy teg presse sénégalaise jëm ci dictature maanaam mu leer leen kon Jeune Afrique organe la boo xamante ni ay articles yi muy joxe c'est commandité ça dañ leen di fay ñuy bind ñoom Jeune Afrique seen ay articles nit ñi gars yi dañ koy jënd mooy li DG bu port waxoon que ni dañu am opposition boo xamante ni dañoo bari xaalis ay opposition milliardaire donc il faut gars yi taxaw. Naby Vision. tey gars yi ñu ngi ci journée sans presse mais dama leen di wax est-ce que xam ngeen lan la presse bi jotee ak état bi presse bi lan la jotee ak état bi Sénégal dóor nañ fi grenade lacrymogène Walfadjri dugg nañ biir Walfadjri tëj nañ signal Walfadjri plus de 3 fois ou 4 fois. attaque ay journal Walfadjri sonal leen ba jël seen licence est-ce que mus ngeen gis gars yi def solidarité def xeex ni ok journée à la presse ndax li ñuy teg Walfadjri non tëj nañ fi Pape Alé Niang ba mu nekk ci diggante dund ak dee est-ce que dégg ngeen leen ñu def seen lii ñuy def nii non Mame Birame Wathie ak keneen ki attaqué nañ leen fi jël nañ fi Ndella xaw ma Mandela journaliste femme boobu noonu mu ëmb nekk en état ñu teg ko li ñu koy teg biir Sénégal est-ce que dégg ngeen presse bi nii def dara defuñu dara. Walfadjri ñoo nekkoon di xeex ànd ak askan wi di xeex ak ñoom askan wi ànd ak ñoom parce que nag Walfadjri bañ nekk Walf ba léegi nii dañu mus a jege askan wi tey bu ñu laajee sénégalais yu bëri lambda ñuy dox de un sénégalais duñu lire journal duñ ko lire dañuy gis dañuy xool devanture bi nii rek avancé duñ dem di jënd journal di ko lire non sénégalais liiruñ journal mais bu ñu leen laajoon tey lan la presse bi joteeg état bi ñu bëri xamuñu ko Macky Sall moo woo presse bi. baal leen impôt plus de 40 et quelques milliards mu ni baal na leen ko waaye ba ci wax la yam maanaam fa mu war a jaar ci bind ba loolu effectif Macky Sall defu ko da leen a nax ndax la élection lañ jub si woon mu bëggoon leen utiliser pour am li mu bëgg. Naby Vision. defu ko ba nguur gi ñëw ñu gis ni li mu doon waxoon ak ñoom procédure yi mu waroon jaar dem assemblée nationale yooyu defu ci dara nguur gi ñëw ni impôt dañ koy fay ne lii da ngeen koy fay du ma leen ko baal lépp ngeen di fay ndax lan nag impôt boobu noonu moom la ñuy fayee salaire yi. moom la ñuy defaree leneen ak leneen li ngeen bëgg ba courant du coupé leneen ak leneen di am ci impôt bi gars yi di fay ci li ñuy liggéeyee loolu noonu tey bu courant doon coupé ci kan la askan wi jëm ci nguur gi
bu ndox doon coupé ci kan la askan wi jëm ci nguur gi te Macky Sall programmé woon na courant di coupé programmé woon na ndox yu ñu yokk ndox mi ci Sénégal ñii ñëw ci impôt bi la ñuy li régler problème yu bëri biir Sénégal su ngeen soxlaa ay tali su ngeen soxlaa ay lampe su ngeen soxlaa seen salaire yi di dem ñuy fay ay salaire imagine leen tey Sénégal ñu toogoon tey gars yi ñëpp duñ fay impôt xaalis amul fay ñu salaire yi kan la ñuy wax nguur gi la ñuy wax donc ñoom ñuy liggéey ci kaw askan wi yor ay salariés ñoom di encaisser xaalis ba pare ne du ñu fay impôt les jeunes reporters ñi nga xam ñooy liggéey ci kii bi ñoom ñooy liggéey ak ñoom gars yi ñi ngi fay maam ñoom ñi ngi leen di jox seen ay salaire te fayee luñu leen impôt donc yow da nga nar a retraité dem gis ni sa lañ la waroon fayale impôt li la waroon fay IPRES ak yooyu doo fekk dara. Naby Vision. état bi taxaw ni leen da ngeen di fay impôt convention yi ñu signé woon yëpp ci entreprise yi ñu arrêté ndi ko maanaam ñu arrêté pour saytu ko ndax lan bëri na ñoo xam ne ñi ngi doon dem di émarger di signé ñu leen di fay xaalis bu weex tàll ci ay convention ñun ay journalistes lañ te yoruñu sax ab page Facebook. dem leen ngeen seetaan interview bi directeur COUD def ñi COUD des centaines de millions yu mu doon fay par mois ci ay convention ak ay maison de presse yoo xam te ni liggéey lu ñu dara COUD wala yenn maison ñenn ñoom ñi ngi leen doon fay chaque fin du mois te kenn xamu leen kenn gis leen am ñoo xam te ni moom ay page Facebook rek lañ yoroon ñuy encaisser ay xaalis ci entreprise yi convention yooyu yëpp état bi ñu arrêté ko loolu nag seen poste boobu ñu laal moo leen naqari maanaam mën nga dem sax pour impôt waxaale waxtaan ñu am nuñ la ko defee ay dagg-dagg nga koy fay ndànk-ndànk xam nañ ñoom naka lay demee mais convention yi ñu laal ñoom ñëpp ci lañ daan laal ay millions di ci takk ay jabar di ci jënd ay oto boobu fekk na seen liggéeykat yi ci biir ñi ngi bëgg a dee lii nii c'est juste patron de presse yi ñooy xeex ak nguur gi patron de presse yi kese ñooy xeex ak nguur gi du journaliste lambda bi du les jeunes reporters patron de presse yi la ñu laal seen kalpe moo tax ñuy yuuxu ni mais Sénégal gënoon na fay métti sénégalais ñoom ñu teg ay Tom et Jerry gënoon na fay métti ay sénégalais ñoom ñu teg ay dessin animé sénégalais nekk ci terrain bi di dee ñoom ñuy seetaan faalewuñu sénégalais donc seen xeex nañ ko wéetoo xaalis kese moo leen tax di xeex mais impôt dinañ ko fay convention yi gars yi dinañ ko saytu ba mu leer maison de presse yi nga xam te ni vraiment ay presse lañu gars yi leen warloo ak ñoom dinañ ko def pression mënu leen koo def ci ñii pression yi ngeen daan def après ñu leen di woo di am fu ñu jaar ak yéen mënu leen koo def ci journée sans presse Sénégal neex na boole leen si manifestation nag résistance fàttu fépp. Naby Vision. yéen a ñàkk jom yéen ñi nga xam ne yéen a woote manifestation journée sans presse bi du presse bi yëpp nag yéen bi ñu fiy jàpp Pape Alé Niang bi ñu fi tëjee Pape Alé Niang ba mu nekk si diggante dund ak dee journée sans presse lu tax defoo leen ko bi Macky Sall booyu Macky Sall bu réew boobu noonu daggoon internet bi dem tëj Walf yéen fan ngeen nekkoon lu tax boobu defoo leen journée sans presse xanaa xamoo leen yéen ñun ñii di wax commencé ko ci man li tax réseaux sociaux yi bëri ay site internet bëri ay compte YouTube yuy joxe ay information ñàkk information yu baax ak ñàkk presse bu baax moo waral lii xew yëpp xew tey bu Sénégal jaaroon yoon man mii sax du ma wax ñu may dégg ak ñeneen ñu mel ni man ay Ousmane Tounkara ñëpp ku nekk di joxe information réew mu ñàkk am presse corrompue mooy problème bi Sénégal du ñëpp nag parce que di moins réew mi bu mu tàngee jër am na presse boo xam ne doon nañu wax dëgg doon nañu wane dëgg ngeen ne journée sans presse yéen a ñàkk jom pourtant ba bañ bëggee rey Pape Alé Niang mënoon ngeen def journée sans presse bañ tëjee Walf bañ nangoo licence am defoo leen ko de bañ a fay lempo nag yéen patron de presse yi nga xam ne da ngeen bañ a fay lempo yéen lempo ngeen yore Sénégal bu ne nag comprendre ne ñii dañoo yoreel réew mi président Diomaye président Ousmane Sonko ne leen seen emploi yi ngeen daan dagg bu ñu la fayee 100000 nga dagg 5000 ne lii si lempo la jëm loolu noonu ñu dajale ko mu mat yi milliards la leen président di laaj pour ñu delloo ko si askan wi si hôpital yi si dund bi si faj mi si lépp ñu bañ ndax ñoom lekk nañ ko Macky Sall nag ku ne xam na ne moom moo daan fay. Naby Vision. patron de presse yu bëri moo daan fay seeni emploi loolu mooy problème bi pour ñu di ko waxal di ko taggal ay maam c'est yéen a ñàkk jom bu dee journée morte kay yéen kay continuer leen ko rek bu leen tàkkati sax ndax ñu mën a am jàmm yéen a ñàkk jom yéen li ñu fi teg Pape Alé Niang Ismaïla bi nekk RTS Ismaïla dama ko seetaan ndeysaan sama xol mu ngi sedd guy mais jamono ba muy xeex man dama daan wax ne Ismaïla mii lan moo tax muy xeex di attaqué Racine Talla mbir mi du Racine Talla pourtant mos ta attaqué Macky Sall tey Ismaïla mu ngi toog mu ngi féex leex yaa ngi génn ndax boobu mbir mi doonu noonu Racine Talla mbir mi Macky Sall la woon. ba réew mi daan tàkk
ngeen di teg ay Papa Ndiaye géwél ak ay musique ay mike réew mi di tàkk Sénégal di tàkk presse internationale bi yëpp di ñëw Sénégal di wane li xew Sénégal ñun ñi nga xam ne ay liveur lañ wala ay vidéo man lañ di wane di dénoncer ñun suñ bopp ñoo nekkoon place su presse bu Sénégal ñu jël Pape Alé ñu ne nag Pape Alé mii moom kese moo am fitu génne information ay ñoom Babacar Touré ay ñoom Walfu ay yeneen journalistes yu mel ni ay ñoom ki sant Diop Mansour Diop Pape Assane Seck Pape Assane Seck suma jumo bi ñuy tëjee même manifestation yi bi ñu ko fi wootee ñoom ñoo dem taxaw ne carrément nañ dem ñu libéré Pape Alé Niang bi ñu tëjee Walfu ñoom ñoo taxaw ay Moustapha Diop bu Walfu ak ñoom seen ay ñoom Thioro Mandela bi ñu fi jàppee Thioro yóbbu ko kaso jàpp fi xawma femme bi Mati Sarr Niang ñooñu xanaa duñu ay journaliste lu tax boobu defoo leen journée yéen a jàkk jom mais nag lii yëpp day feeña rek président Diomaye nag président Ousmane Sonko li tax ñu neex moom mooy temps yi sax seen wax dafa wàññeeku dañuy jëf rek billaay walaay dañuy jëf Naby Vision doxal leen rek yéen ay ñoom Sa Ndiogou presque maanaam Sa Ndiogou sax du journaliste mais di déglu Sa Ndiogou sax maanaam pour nga am information bu wér te wóor da nga déglu Sa Ndiogou ak Soin bu Seck ak Baye Assane Mesere parce que réew mu amul presse moo waral loolu ñoom Sa Ndiogou dañoo dem ba jël place su presse bi ñoom Baye Assane Mesere ñoom Ismaël kii nu mu tuddati Soin bu Seck Soin bu suma jumut ñoom ñoo dem ba mujj gi Sénégal demoon na benn instant maanaam ñooñu sax ngay déglu te ñooñu ñëpp kenn du ci journaliste te ñooñu ñoo leen gën a wér wax parce que ñooñu seen wax kenn du ci layam ay Cheikh Bara Ndiaye bu génn jeudi jot alxames jot ñëpp di xaar Cheikh Bara bu génn lan la war a wax réew mu am presse dana doxee noonu maanaam palaasu presse bi la comédien yi jël la Baye Fall yu mel ni Baye Assane Mesere jël ku mel ni Soin bu Seck nga xam ne maa ngi ko daan seetaan am na kii yu mu daan def affaire ibaadu yeeg tarixa yi la daan loolu moo nekkoon xeexam moom nga xam ne Soin bu dem na ba moom fu doon nii moo gën a sax crédible journaliste yi nekk Sénégal yu si bëri. bu leen fàtte ne président de la République woote woon nañ jëmbatu garab si dëkk yëpp si partout si Sénégal kon dee leen jëmbat garab goo xam ne dana la jox ker dana la jox ngay witt di lekk lu mel ni mango ak bépp garab goo xam ne di nga am ker am loo lekk te bu leen jëmbat benn garab goo xam ne ker rek nga koy doyee ba pare nag ngeen protéger ko ba garab googu noonu mën a màgg boo ëllëgee ngeen di ko jëriñoo garab goo xam ne ker rek la lay jox ak xob baax na de wante nag da lay jox mbalit ak yooyu bari bee nag dana lay jox boo xiifee nga dagg lekk ba pare di nga am ker lu mel ni mango bu leen ko fàtte te ngeen di fa jaar di ko suuxat ndax ñu mën koo jëriñoo. ngeen la journée sans presse kon fii presse mës na fi am presse boo xam ne tey jii pour am aide à la presse jaral na ko coggu Macky Sall une presse doit rapporter juste et vrai ngeen defe di jaamu nit di fen di calomnier tey seen affaire baaxatul ñu leen fay leen impôt nguur gi fi ne xam ne tey jii moom ne c'est pas au chantage ngeen naan ay journée sans presse kon fii presse fi am ñun on a toujours été sans presse kañ la fi presse am grève leen ba suba